Yeah man, jaay fay faal. Ok, et doole ju bëri day wàññi xel. comme xalaat bu bëri day tax a doof. daf yëpp àjjana lañ bëgg dem. te ba léegi xamuñu nu mu mel. tey àdduna daal lépp kumpa la. ku gis-gisam gàtt rek gumba la. ndax gumba yaa ngi gis lu ñëwagul. dundu leen ni axiru zaman ñëwagul. yow àdduna daal lépp kumpa la. kenn xamul ku juddu tey lu muy doon. suba gàncax gi saxoon ma nar a meññ. ndekete moo jekki dooni ngooñ. li yàlla di wane ak li yàlla denc. kenn xamul ni suba di nañ ko fekk. nit juddu ci torox ba nar a dee. kenn xamul ki bis ndax dina teg. suñu xam-xam ma soriwul wala walaay suñu bëtee ka leeragul. di tax li yàlla bind si suñu jë ba léegi doomu aadama gi liiragul. fii bu bëccëgee de ba lépp leer. kenn du laajte fan la guddi ne. maam ne ma guddi dafa am borom boo ci def ndànk di nga jommi de. tax nit ñu baax ñi ñooy teel a dee. dafa am lu yàlla naam mucc ñoom. ay xale yu judd ak jikko yi rafet daa am lu yàlla naam mucc ñoom. tax adduna bi kenn du wóolu kenn. boo gëmul yàlla doo gëm sa bopp. boo gisul sa bopp si bopp kenn. doo mus a gëstu nit di gis sa bopp. ku am gis-gis bu gàtt rek gumba la. ndax gumba yaa ngi gis lu ñëwagul. man ku gëmul yàlla rek gëmma la. dund leen ni axiru zaman ñëwagul. ñuy duñu lekk ngir mën a dund. ñuy duñu dund ngir mën a lekk. yàlla xam ne lépp yàlla gis na lépp waaye yenn saa dafay toog rek tënd teg. fii ku nekk bëgg nekkoo topp. mais tant que seytaane lañ bëgg topp. fii ku nekk xam nga sa bopp wante ku nekk bëgg nëb li gën a bon ci sa bopp. fii ku nekk bëgg nekkoo topp. mais tant que seytaane lañ bëgg topp. fii ku nekk xam nga sa bopp wante ku nekk bëgg nëb li gën a bon ci sa bopp. te doole ju bëri day wàññi xel. comme xalaat bu bëri day tax a doof. daf yëpp àjjana lañ bëgg dem. te ba léegi xamuñu nu mu mel. tey àdduna daal lépp kumpa la. ku gis-gisam gàtt rek gumba la. ndax gumba yaa ngi gis lu ñëwagul. dundu leen ni axiru zaman ñëwagul. yàlla dina rey lépp luy dund ci suuf même suuf si sax yàlla dina ko rey. adduna ji ñu nekk sax dina dee mais kenn xamul kan la yàlla ji di ko rey. ñi di rey doomu aadama bëgg am. ba du loolu tax xale yi di teel a dee. accident yi di taloo te duñu xam ci ne yaa ngi kontaan di ko célébrer. daf yëpp àjjana lañ bëgg dem. te ba léegi xamuñu nu mu mel. tax ñu demoon ñëwaatuñu wax ñu si dara ñoom daal dañuy toog rek te ni cel. ñun daal àjjana lañ bëgg dem dugg ba léegi xamuñu nu mu mel. tax doomu aadama yi di benn si moom te benn bokk seg beneen bi si moom. ñun ñëpp ba woo ca maam aadama ñun ñu ñële xonk te ñële zone pare seytaane ëpp ñu doole fépp même bu ñu fekk see si suñu zone. te doomu aadama di lenn si moom ba boole ko lenn lu bokk si moom. garab yi dund duñ gaaw a dee te musuma gis ku leen jox ñu lekk. te doomu aadama li mën a lekk du lépp nga jaarale ci sa dekk. ñi duñu lekk ngir mën a dund ñi duñu dund ngir mën a lekk. yàlla xam ne lépp yàlla gis na lépp waaye yenn saa dafay toog rek te ni teg. tax li yàlla wax si alxuraan li bëri si àdduna bi duñ ko farataal. man lu ma waaye def mun naa ko baal tey jégalu ñëpp barke Cheikh Fall. fi ku nekk xam nga sa bopp wante ku nekk bëgg na li gën a bon ci sa bopp. fi ku nekk bëgg nekkoo topp mais tant que seytaane lañ bëgg topp. fi ku nekk xam nga sa bopp wante ku nekk bëgg na li gën a bon ci sa bopp. te doole ju bëri day wàññi xel.